sama gars yi maa ngi leen di siyaar bu baax a baax damaa seetlu démb ba tey yaakaar naa manifestation yi ñu ngi continuer France foofu sa Nanterre ñu rey fa benn xale bu am 17 ans ak yàqu-yàqu yu fa yuñ fa def mais gis nga presse France si dee xale bi rek la ñuy wax waaw ba porté nañu sax plainte waaw enquête ubbeeku na foofu sa France si benn bakkan bu ñu rey waxi yàqu-yàqu yi sax donte ne du ñàkk ñu wax si sax mais comme maanaam nekkul mbir moo xamante ne waaw ni ngeen di yàq fii manifestation yàq ne waxuñu si sax la si jëm wala bañ si waxee tuuti lay nekk mais benn bakkan bi walla noonu non beneen affaire la te ndeysaan Sénégal si manifestation lu ëpp fanweeri bakkan wadd na di ko dalee 2021 ba 2023 ëpp na sax loolu amul benn enquête ba si taxaw ba pare nag presse nationale bi di ñu bëgg rey ak ay yàqu-yàqu di ngeen yàq fii te demal France am na fi xaw ma loolu xaw ma ne lañ koy tuddee xaw ma train la xaw ma pas genre transport en commun la mais dañ ko taal xam nga fii sax BRT bi ñoo rey seen bopp naan BRT bi dañ koy yàq BRT bi ñoom la booy yàq ay verre lañu toj laaluñu sax BRT bi te fële dañ ko lakk ba fële transport en commun bi am France boobu noonu dañ ko lakk ak yeneen waxuñu si sax mais bakkan bi ñu faat mooy ruube instant bi te looloo tax sax ba léegi manifestant yi arrêté wuñu yaa ngi gis yéen ngay gis waaye nag demain fera jour li ma leen yàgg wax du ngeen am ndam si lii te du ngeen si mucc incha allah.